war a génn dem yenent bi dem ziyaara ji yenent bi sallallahu alayhi wasallam waaye mu ngi feebar am na beneen woy ci biir tabi bi bu la koy woon mooy sifaar yi bàyyi na si biir sifaar yi dafa ne yaquluuna laa taxruj li suqmin wa mahramin fa uzruka min chamsi zahirati awdaxu fa qultu shifa suqmi alwuqufu bi baabihi an tibbi yugnini kaman zalla yajraxu mu ne a axludu lirraxaati wannaasu kulluhum yaruuxu wa yagdu lilxabibi wa yuflixu mu ne a atruku leyla laysa bayni wa baynaha siwa leylatin man li bi dalika yansaxu bàñes mu ne gars yi ñu ngi may wax yaquluna laa taxruj ñun mu ngi may wax bul génn li suqmin wa mahramin parce que yow da ngaa feebar te da ngaa màgget jarul ngay génn pour dem ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko fa uzruka min chamsi zahirati awdaxu yow sa ngantu moo gën a leer sax jant bi maanaam am nga ngant da ngaa feebar Baay Ñas mu ne fa qultu ma wax leen shifa suqmi lii faj sama feebar al wuqufu bi baabihi mooy taxaw ci buntu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne boobaa ani tibbi yugnini kaman zalla yajrahu mu ne bu boobaa taxaw bi may taxaw ci buntu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na ma mboolem nu mu tudd médicament bu mu munti doon saafara bu mu munti doon mu laaj nag ne leen a axludu lirraxaati wannaasu kulluhum est ce que man damay toog fii rek pour noppalu fekk doomu aadama yi yëpp ñoo ngi xëy di gontu di jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di kontaan mu ne a atruku Layla est ce que damay bàyyi Layla mooy sama soppe te fekk laysa bayni wa baynaha siwa laylatin fekk dara doxut sama digganteeg moom lu dul benn guddi li ma la bëgg a wax mooy que ne bu jógee woon Medina bàyyi pour dem Medinatul Munawwara benn guddi rek lay fanaan waaye tamit mën nañ fa déggee ne sama digganteeg Yonent bi kenn nekk fi ko du Cheikhu Tidiane mën nañ wax loolu benn guddi googu mooy yaani zulmaniyatun nuuri li Cheikh Ahmad Tidiane maanaam lëndamaayu kiiraay bi dox digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Cheikhu Tidiane maanaam mooy waasatatoom mën nañ ko déggee noonu mu ne kon nan laay bàyyee sama soppee bi fekk nag sama digganteeg moom benn guddi la mu ne man lii bi daalika yansaxu kan moo may laaye biir lii maanaam lii du laaye biir fin ci biir ba mu ngi koy wax mu naan shafa suqma bal ahya bi duni takallufin balil qurbu wal massu shifaau l murawixu bàyyi nas mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéral na sama feebar bi sax ba ma xamee ne damay dem ci moom feebar bi wér na ba mu xamee ne damay dem ci moom mu ne Yonent bi dundal na ma sax ci fekk kenn laaju ko moom la doon wax ci commencement wu sayrul qalbi mu ngi naan a azkuru xaali am kafaaka fa innama takarramta li min qablu ma kuntu mulzama mu ne est ce que damay wax samay soxla yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala doy na la xam sama xaal ndax yow yàgg nga maa teral fekk man musuma laa laaj kon Baay Ñas ci fasila bii nii ba mu koy woy dafa nekkoon ci boo xam ne dafa feebar waaye yitteem bu kawe bi moo ngi njëkkanteeg moom pour dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ubbee woy bi ne ko tabibi qaribun hal siqaamiya tasma'u tabibi sama médecin qaribun jege na ma mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne hal siqaamiya tasma'u est ce que yow sama feebar yaa ngi may dégg